la yor di ko jëfandikoo ba tey da nga dikk ci point bu am importance. gannaaw bi ko ndax li muy wax lu mat a leeral la. gannaaw bi ko Seydina Jibril dikkee ak wirdu yooyu ak ndigalu yonent bi. léegi pas-pas bu yees bi ak silsile bi mooy kim ko jox. Serigne Touba. rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. maanaam sa sanat. muy sa càllale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a gàtt. waaw maanaam am na signal yu sekk wanaar. am na. bu mu ko doon laajee sëriñ bi. xam nga moom ci gànnaar la jëlee la jëbale sëriñ bi. ab tijaan la woon. bi mu ñëwee sëriñ bi da ko yeesalal wéru tijaan. wax ko lii ma la wax. ginnaaw bi mu laaj sëriñ bi ne ko léegi bu ñu ma laajee lan mooy sa sanat sa silsila lu may wax. mu ne leen mu bi sëriñ bi da koo bind loolu ab lettre mi ngi ci sama téléphone bi. lan mooy sanat. mooy càll la chaîne gi nga xam ne moo koy jokkale ba ci yonent bi sallallahu parce que wirde bi ci boppam. ci yonent bi la jógee. lan moo lié ak yonent bi. voilà bal leen ma de da ngeen di waxtaanee xam-xam te dama bëgg man dama bëri ñoo xam ne maag ñoo ma yem. xamuñ te loolu dañuy laaj yonent bi moo koy jox borom tariqa bi. waaw borom tariqa boobu nag bu la ko joxee boo demee yow ba am ci sañ-sañ koo ko jox day wax ne diwa ma ko jox mu jëlee ko ci diw mu ñëw ci yonent bi day am benn chaîne de transmission. d'accord. léegi bu ñu ko laajee sëriñ bi lettre bi da koo bind mi ngi ci sama téléphone bii. waaw sëriñ bi da koo wax ne ko. buñ la laajee luy sanat sa càll la. nee leen maa la ko jox. rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom ko jox. mu jeex Sëriñ Touba moo ko jëlee ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jox la ko. yow sëñ Aliou Seck wanaar jox ko sëñ Aliou Seck. waaw sëñ Aliou Seck te booba sëñ Aliou Seck ab tiijaan la woon. d'accord yàlla dogal mu ñëw jébbalu ci Sëriñ Touba. sëriñ bi nag joxaat ko wér du tijaan joxin wu yees. boo xam ne dane ko maa la ko jox jële ko ci yonent bi. buñ la laajee. loolu sax fi ne indi na lu am solo. mooy ca Mauritanie gam nekkoon. ñam fa nekkaloon ci suñ mbokki naari Mauritanie yi. ci ay borom xam-xam nit yàlla. ñu xam sëriñ bi daal dëgg-dëgg. tax ñu gëm ko wóolu ko. am ci ñëw nekk ak moom jébbalu ci moom am na ñoo xam ne teewul ña nga des seeni tarixa waaye seq ak moom. ak cofeel ak bëgg te yàlla tax. waaye am na ñoo xam ne loola yegg na ci dayob donte ne génnuñ seen tarixa waaye dañuy ñëwaat ci sëñ bi mu yeesalaatal leen seen tarixa ñoom ngir silsila bu gën a gàtt bi waaw loolu muy lu am solo nga xam ne yow yaa nga ci tarixa tijaaniyya ba tey waaye da ngay ñëw ci Cheikhul Khadim pour mu yeesalaatal la yaa ngi ci tarixa Qadiriyya waaye da ngay ñëw ci Cheikhul Khadim mu yeesalaatal la parce que sa silsila yow ca tarixa ba nga am sanad bi day gudd càllale gi day gudd xam nga chaîne bi la lié sa digg Cheikh Abdou Khadir Jilaani moom lu gudd lay doon ndax ay siècle la fi jaar même bi la lié ak Cheikh Ahmad Tidiane day gudd parce que xaw a mën a faw rek mu mat juróomi nit gën gaa néew wala man léegi nag bii moom da nga ñëw moom mii nga toogal moom la ko Yonent bi alayhi salaam jox directement moom Serigne Touba directement léegi dañuy waxtaane loo xam ne dafa am importance te ñu bëri ci ñu réew a'uuzu billahi min ash-shaytaani r-rajiim bismillahi r-rahmaani r-rahiim alhamdulillahi wa kafa wasalaatu wasalaamu ala nabi almustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala wa radiyallahu an cheikhina tijaani wa an jamici xulafaihi wa ahli tariqati wa ridallahi alxaalid an jamici almuminin mbokki jullit yi kii de dafay laaj tabaarakallahu mais laaj bi dafa jëm ci wàllu tariqa bi mu ne dama leen di firil fakihatu tullaab wante dañ ci gis loo xam ne dafa wuuteeg li ma leen ci jàngal ndax dama leen jàngal ci fakiha ne tariqa bi ku ci bokkul mënulaa may werd wëlu yu bu bokkul ci tariqa bi mënulaa jox werdu tijaan mënulaa jox tariqa bi neneen ñoom ñu seetaan benn émission ci 2STV Pape Sidi doon ko def mu invité benn waa ji wax ne Mam Borom Tuuba radiyallahu anhu yal na yàlla yokk leeram daan na joxe werdu tijaan te moom murit la bokkul ci tarixa bi mu ne loolu nag jaaxal leen looloo tax ñu laaj ma ko alhamdulillah ñun de liñ doon ñaan mooy Mam Borom Tuuba di joxe werdu tijaan ndax tabarakallahu kon tijaan yi daañu fi gën a sakkan ndax tabarakallahu may gi ko yàlla may wante tariqa bi loolu dafa wuutee ki chartam
te charte yi gën a sévère ci tarixa bi mooy ku ci bokkul di ci maye werd dañ ci ñëw. ma jàpp kon ne dañu ko waxal sosal ko loo xam ne defu ko, te loolu itam ku ne xam na ne yonent yu bari jaar nañu ci, wali yu bari jaar nañu ci. boo gisee ñu naan la xadis sàngam wérul, xadis sàngam wér na, du dara lu dul ñoo xam ne gannaaw yonent bi dañ doon sos ay xadis, ay wax di ko moomale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax amoon na ku laaj Cheikhu Tijaani ci jataayam ne ko ndax mën nañ la sosal sa gannaaw, waxal la loo deful wala ñu jëf loola loo deful, wax loola la waxul wala ñu jëf loola looy deful. Cheikhu Tijaani ne aha kay mën na ne, wante ida samictum anni shay'an fadinuhu bi miidaani sharci wa in waafaqa faamalu bihi wa in xaalafa fatrukuhu. sama gannaaw su ngeen déggee ñu waxal ma dara na ngeen ko natt ci sharia, su dëppook sharia sama wax la, sama jëf la. su dëppoo woot ak sharia nag bàyyi leen ko. tabaarakallahu, bu dëppoo woot ak sharia bàyyi leen ko, bu leen ko jëfe, ndax du sama jëf du sama wax. man lu dul sharia duma ca wax duma ca jëf. mu mel ni kon Maam Borom Tuuba radiyallahu taala anhu fu ñu ko tuddee daañu ko màggal, jox ko cëram, jox ko maqaamaam, ndax la mu yeyoo ci wilaaya ak i maqaama bu ñu ko yokkul ñun duñu ko wàññi mukk, ndax suñu sag la te dañ koy sago. yàlla ngi dogal itam ñu am cofeel ci moom te yàlla rek tax, tabaarakallahu, ndax bëgg waliyu yàlla maqaama la, yombul. mu mel ni kon ni ko murid yi di défendre ñun noonu lañ koy défendre, ni murid yi di jàngee ay mbindam ñun noonu la ñuy jàngee ay mbindam. lu tax? ndax léppam njariñ la. dafa bind wax ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadrati llahi walan yaxiida sawaun intama ila aljaylaani aw intama li ahmad attijaani aw li siwaahuma min al aqtaabi id kulluhum qataan ala alsawaabi. kon sëñ bi bu fekkee lii la wax ci tariqa tijaniya wax ko ci tariqa alqadriya, moo ñu gën a xam tariqa yooyu ndax ba mu ciy bind juddooguñu. te baax na baax gu nga xam ne, yiw na yiw gu nga xamante ni àgg na ci wilaaya foo xamante ni mu xamee tasawuf ba bind ci masalikul jinaan, du fekk mukk tariqa bu mu bokkul di tariqa jàmbul muy jalgati seeni charte, ndax wali yu lu ne mën na ko def ba mu des tooñ ak fen. ak wali yu du tooñ du fen. ba tax na kon loolu dañ ko koy teggil, moo di ne su fekkee na Cheikhu Tijaani dafa wax ne tariqaam nanguwul ñaari werd, ndax werdam kenn du ko jaxase. tariqaam nanguwul ñaari kilifa, te Sëñ Tuubaa xam na loolu. ragal naa ne du moom mooy ki nga xamante ni mooy ñëw ci tariqa Seydi Cheikh Ahmad Tijaani ak ni mu fonkee cheikh ak li muy wax ci moom. ba bi muy wax ci tasawuf daf ne wa qaala cheikhuna rida tijaani maa daala bayna alqawmi kal marjaani. kooku du dugg mukk ci tariqa tijaniya di ca def lu mu warta def, loo xam ne charte tariqa ba da koy tere. tariqa tijaniya 20 charte la ak ñett yi gën a sévère nga xam ne dalay dog, mooy nga boole werd wi ak borom ak beneen werd, wala nga ziyaare ji wali yu wuy dund te bokkul ci tariqa bi wala mu génn àdduna. ziyaara taalluq wala ziyaara tabarruk wala ziyaara istimdaad, ñetti ziyaara yi dañu koy tere. waaye ziyaara jokk mbokk loolu tariqa bi terewu ko. moo tax ngeen gis Maam Abdou bari woon ay yoonam yu mu doon dem Tuuba, kooku ziyaara jokk mbokk la, waaye du ziyaara taalluq, du ziyaara tabarruk, du ziyaara istimdaad.
kon ma yaakaar ne su fekkente ne Cheikhu Tijaani wax na ne wali yu buy dund te bokkul ci tarixa bi wala mu wàcc liggéey te bokkul ci tarixa bi yow Tijaan bi waruloo ko ziyaara aju ci moom wala barkeelu ci moom wala ngay tëbb ci ay leeram, ndax loolu boo ko defee da ngay dog ci tarixa bi ci des itam mu ne taalube Tijaan du am ñaari sëriñ, du am sëriñ bu bokk ci tarixa bi ak sëriñ bu bokkul ci tarixa bi, ndax dañu wax ne comme paaka benn mbar rek la am, mënta dugg ci ñaari mbar. jarag gi maanaam ki feebar mënul am ñaari docteur, maanaam mënul am ñaari médecin, ndax mën na ko indi li problème, ndax bu ñu jaxasee garab ya mën na ko gaañ. mu ne bu fekkente ni jigéen itam mënta am ñaari jëkkër, mënta nekk ci diggante ñaari jëkkër, mu ne kon nag ab taalube Tijaan mënul nekk ci diggante ñaari sëriñ. kon bu fekkente ne loolu man borom Tuuba moo ñu ko gën a xam fuuf, xam ne borom tarixa bi ci ndigal la sosee tarixaam ba tax mu wax ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida. mu cité ñaar ne ñii seen tariqa daf ma leer ne ku ci jàpp àjjana nga jëm, ndax seen ndigal ci yonent bi la jóge. mu ne sawaun intama ila al jaylaani, sawaun intama ila al jaylaani muy Abdul Qadir Jaylaani, aw intama li Ahmad Tijaani mu di Cheikhu Tijaani, mu ne aw li siwahuma min al aqtaabi, mais ñaar ñele la tànn tudd leen. mu ne is kulluhum qataan ñi jàng arab xam nañu ko. mu mel ni kon sëriñ bi dafa giñ ne ñii ak ñi mel ni ñoom am ndigalu yonent bi ci lu wér ci njub la nu nekk. kon nag cheikh mënul nekk ci njub indi ñaar fukki charte ak ñett sëñ Tuubaa xam ne ci yonent bi la ko jëlee mu ñëw di ko jalgati. kon dama jàpp ne waa ji dafa juum na vérifier li ñu ko wax bu fekkee dafa am fu mu ko jëlee, ndax mag ñu baax ñi rek la ñuy sosal seen gannaaw di leen waxal, ndax ci yonent bi la njëkke. Cheikhu Tijaani radiallahu taala anhu dafa sévère ci charte boobu, taalubeem di am ñaari sëriñ. ba kuy sikk tariqa bi ci côté boobu nga koy sikkee. kon nag li ma gëm di ko teggil maam borom Tuuba ca mbaax ga ak yiw ga ak wilaaya ga moo di ne loolu dañ ko sosal, mais amul. maam borom Tuuba daawul joxe werdu Tijaan ndax du Tijaan, wala yow mi wax ne daan na ko joxe kon da nga bëgg a wax ne moom ab Tijaan la. kon tabarakallahu man li ma jàpp rek moo di suñu kilifa la, bu ñu ko waxalee wax nañ ko teggil. kon ñun li ma jàpp gëm ko mooy nañ vérifier wax ji, moom waa ji ko wax na ko xoolaat. maam borom Tuuba daawul joxe werdu Tijaan, ndax werdu Tijaan muqaddam bu bokk ci tarixa bi rek moo koy joxe, te moom tabarakallahu bokkul ci tariqa Seydi Cheikh Ahmad Tijaani, tariqa boppam la yor. bëri na nag koo xam ne la muy wax day foog ne day yëkkati sëriñam, fekk itam mu ngay wax loo xamante ni neexul sëriñam. kon nag ñuy gërëm ñëpp rek di sant ñëpp. loolu daal la noo amoon ci luñ ciy tontu seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmad Tijaani Ndaw. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.